asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu yéen samay mbokk di sama xarit di samay soppe classe 85 man la seen mbokk Abdoulaye Guèye Mbour man di nuyu di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm. bu ngeen gisee ma dugalal leen vidéo bi ñaar yi kii mooy imam Alhaji Omar Ndiaye doom la ci Alhaji Socé Ndiaye bu doxoo ba Alhaji Socé Ndiaye doonoon wàllu yàlla wu mag moom ak sunu wayjur ki jur sunu wayjur ñoo bokk ndey ak bay ki jur sunu wayjur mooy taaw moom mooy caat moom mii mu ne woon ca daara ja liggéeyal bayam lu bare def na ci ron bayam lu ëpp fanweeri at doogaay bayam di ko yewee bi ñuy ñëw ci daara ja moom mii lañ fa fekk mu nekkoon magum daara yoroon daara ja. su ngeen gisee mu dugal vidéo yi benn bi ci kaw boo ko dégloo dama bëgg ñëpp daal koy déglu bu baax Sénégal déglu ko bu baax xutba bii ci la ko loraange indilee ndax waxul lu dul su may wax yàlla dong moo tax may wax bugguma ku ma ci jox dara bañuma ku ma ci xarab bañuma sax ku ma ci rey doom daal na topp way juróom sëriñ na santaane li yàlla santaane te ne ca na tere li yàlla tere buñ ko ci fayee baax na buñ ko ci fayu tamit fayu yàlla ëpp doole lii daal la wax génn ci jumaa ji ngeen gis ni muy jumaa ji mu taxaw nii ak deuxième vidéo bi yëpp jumaa ji la doon jiite ca yëmbal génn ci jumaa ji nekkati nit génn ci jumaa ji jël jaas di ko tëru mu génn ci jumaa ji mu dakku ci ab kon caw ko ay jaasi bam na làpp tëdd ci lañ ko yóbbu hôpital ci gaañ-gaañ yooyu ci la génnee àdduna tey jii nii ñu yóbbu ko doxoo bu uufal ko bàyyam li tax ma dugal ko ne du dara lu dul maanaam nit ñi est-ce que ñun jotut Sénégal seetaat suñu bopp ndax bu fekkente ne da ngay wax li yàlla di wax li yàlla santaane nga koy wax ak jaam ñi nekk relais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu la fi yonent bi bay ñu ne doo ko fi waxee ba attan laa faat sa bakkan moom day shahid na ndax wax na ko ci biir xutba bi ne bañu ma sax ko mu ci rey waaye ñun réew mi ndax jotul ñun ñu taxawaat xoolaat suñu bopp waa ndax réew mi amati na sécurité borom xam-xam yi léegi ñoom ndax amati nañ sécurité borom xam-xam yi nga xam te ne bi yàlla wax na ñoom a wuutu ci kaw suuf ñooñu ndax amati nañ sécurité kon nag doy na waar na nit ñi saraat suñu bopp lii daal laa na woon naa leen ko dugalal ngeen maanaam ku ci mën a jàngat nga jàngat ko doy na waar tiis na ñun nag ñu ngi ci aw tiis tabaarkalla ñu ngi ci dëj bu métti ndax lii dong mooy indi dëj lii danga ko indi yàlla nee na doom toppal ndigal sëriñ digleel li yàlla santaane tereel li yàlla tere lii daal moo indi fitna bi nekkee ñun tey jii nii ngeen baal ñu wax baal na daal asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax man la Assane Ndiaye di doomu Ami Socé soxna Ami Socé ak imam Omar Socé ñoo bokk ndey ak baay ma bëgg am lu ma leeral tuuti rek ci dem ak imam Omar gii nga xamante ne ñu ngi ciy wax ay wax yoo xamante ne ni demeewul noonu imam vidéo boobu nag ñuy wax daa demeewul noonu vidéo bi ñu wax naan moom la moo waral agression imam Omar vidéo bi demeewul noonu yàlla ngi dogal vidéo boobu moo jiitu agression bi vidéo bi moom moo nekkoon xutba koriteem bi nga xam ne moom la mujjee xutba ci korite gi mu nekkoon mois de juin agression bi mi ngi nekk mois de juillet mi ngi nekk ay côté le 27 sax juillet côté boobu la agression bi nekk kon donc vidéo bi ak kii bi laale wuñ dara ci agression bi imam mi ngi faatu 21 octobre donc am na 3 mois sax agression bi mu amee ak fi imam faatu te imam bi mu defee agression bi lépp lu ci war ci analyse ci lépp topp nañ ko te feebar bi nga xamante ni moom la njort na moo yóbbu imam bi résultat rajo yi génne jegewul sax ak
agression bi dara ndax résultat yaa ngi fii. Donc mooy lu ñu xam imaam di nit ku sell imaam di nit koo xam ci nitu yàlla la gu taxaw woon gox bi mu nekk imaam dund yonent bi nag ndax imaam ci biir dundam dund na 63 ans jumaa ji nga xamante ni moom la yàlla tegoon ci loxoom mu jiite ko 23 ans loolu wax la yoo xamante ni ku xam dund yonent bi mën nga ci am jàngat mu bare donc kon nit ñi bu ñu xamul nañuy laajte te bañ a di wax rek noonu nañuy wax lu leen leer tamit bëgguñu woon a def sax audio ndaxte fi ñu toll nii mënewuñu ko waaye nag day jaadu ñu leeral ndax ñi sànku ñooy gëlëmal ñi nga xamante ne ñi ngi ci yoon wi bëgg ñëw te di réer kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.